yow mi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala dimbali na la ci yërmandeem ba nga dem aji yàlla na borom subhanahu wa taala nangul la sa aj yàlla na aj bi nekk xajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa tijaratan lan tabur yàlla na yàlla may la ci aljanna aj bu yàlla nangu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na xajjun mabrur laysa lahu jaza illa aljanna aj bu yàlla nangu fay bi aljanna la ku aj bi yàlla nangu ko boo ñibbisee yaa ngi mel ni xale buy liir buy door a judd amuloo bàkkaar insha allah yàlla na yàlla may la ko waaye nag bul am yoonu aljanna boobu ba pare nga nar ko màbb nga nar ko sàndi nga nar ko perte mooy lan mooy ñibbisi aj ba pare subhanallah yàlla mi màgg bi gën a màgg allahu akbar dimbali la ba nga dem aj xañ ko ay million ay nit subhanallah yow yàlla tànn la yóbbu la ba màkk nga ajeeg jàmm boo ñibbisee problème boo mënati am lu mu jafe-jafe sa dund sa situation lu mu compliqué moo xam feebar la moo xam nattu la moo xam alal la moo xam ak lu mu mën a doon bul dem ci njabarkat bul dem ci seetkat bul dem ci gisaanekat bul dem ci sandikatu petaaw bul ànd ak kuy dem foofu bul xam kuy dem foofu yàlla rek na la doy allahu akbar yàlla mi la yóbbu màkk macha allah incha allah dencal la aljanna bu dee des nga ci yoon bi ba léegi mooy que ni bul demati mukk ci njabarkat bul takkati téere bu doon am na ay téere yoo am sandi lépp boo ne woon ci ay tuur lépp sori ko yàlla rek yàlla mi la yóbbu màkk yàlla mooy lay aar saa yoo yeewoo suba julli suba neel bismillahi alladi laa yadur maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai huwa samiu alim ñetti yoon nga ne waat audu bi kalimatillahi tammati min charri ma xalaqa ñetti yoon nga wax ko suba ak ngoon yàlla moo lay aar bul demati mukk ci njabarkat bul demati mukk ci seetkat ndax kat da ngay màbbal mooy sa li nga tabaxoon loolu noonu jëf ju rëy jooju noonu yoonu aljana boobu da nga koy perte kon nag santal yàlla wóolul yàlla yaakaaral yàlla yàlla rek a fi nekk yàlla moo la tànn moo la aar moo la yóbbu andiwaat la ci jàmm allahu akbar fàttalikul ba nga nekkee en plein air ci avion bi ci ngay xam ne yàlla rek ay buur allahu akbar kenn mënu fa kenn amu fa yàlla rek kon ginnaaw ba nga ñibbisee na la yàlla doylul borom bi subhanahu wa taala nga góorgóorlu di julli waxtu nga góorgóorlu tegu ci yoon siraatal mustaqim njabarkat ak gisaanekat ak ñi ni mel ñi leen xam ñëpp nga sori leen ndax ku dem ci ñooñu déglul baax boo jullee 40 jours yàlla soxlawu ko te nag buñ la waxee nga gëm mooy que ni génn nga ci lislaam subhanallah kon yow mi sama mbokk mi yàlla may nga dem aj ba ñibbisi na la yàlla rek doy allahu akbar ndax nga mën a téye loolu yàlla may la boo deewee yàlla may la aljanna sinon rek mbugal safara te yàlla nañ ci yàlla musal nga perte sa milliard bonnes actions ak sa montagne tiyaaba nga nar ko perte ndax lan mooy que ni bàkkaaru mooy que ni ñàkk wóolu yàlla ñàkk yaakaar yàlla nekk ci bokkaale nekk ci ay bidaa yàlla rek a fi nekk lu dul yàlla neen la